asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak ci réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaare voilà ñu ñëw ci actualité bi xam ngeen ko Sénégal réew la boo xam ne réew actualité la réew bës la réew ay kaala yooyu nga xam ne nii daanaka mën naa ne nit ñi dañ koy soxla lool surtout nag continué yi nga xam ne continué ay kaala waaw gars yi dañuy wax naan waaye yéen lu tax ngeen wax ci ay kaa non seen bii du pour loolu quoi moo tax daanaka gars yi moom seen yooyu dañuy ëpp lu ñuy wër daal mais nag ñun li ñu gën a yëkkati daal mooy développement Sénégal avancement Sénégal yokkuteeg Sénégal dinañ dénoncé nag ndax dafa xew dafa baax ci am réew tamit day defar am réew voilà loolu tamit nga xam ko bu baax a baax actualité bi xam ngeen ko fi muy toll saa su nekk waaye dañuy ñëw suñu technicien bii nga xam ne dañuy indi fii ay question moom da koy tegal na ko ngir ñu wax ci voilà wax dëgg xam naa ne mi ngi laaj ci wàllu ndox mi waxoon nañ ci démb moom voilà xam naa ne foofu moom voilà nañ ci nan ko voilà nañ ko béy ko tey ndax wax nañ ci sabat yu bëri ñëw ci voilà kon daal xam naa ni wàllu ndox mi moom dañ koy béy ko tey voilà xëy na nag gars yi naan chaque jour saa su nekk dañ ci wax voilà nee na nu ma gisee daal li nga xam ne noonu chaque jour bis bu yàlla sàkk rek ñi ngi wax guddi ak bëccëg ñi dal ko Ousmane Sonko ñi ngi dal ci état du may voilà ba mel ni ñoom ñu ay doom Sénégalais ñu mel ni dëkkuñ ci réew mi xanaa waxal tey liggéeyee waaw ñooñu de xam nañ leen wax dëgg yàlla ñoom la ñuy taf seen photo ci internet bi ñoom loolu lañ bëgg xam nga ñoom xam nga gars yi moom ku waxut ci Ousmane Sonko wala waxoo ci bés bu jot sa bés da ngay daal di daan maanaam da ngay fay maanaam boo waxatul ci waaye waxatoo ci Ousmane Sonko da ngay fay ndax boo bëggee rek doo fay da ngay wax Ousmane Sonko wala nga wax ci Diomaye mooy tax mën a fay maanaam nit ñi duñ la fàtte daal ñoom ci bës la ñuy dox chaque jour dañuy bëgg rek nit ñi di bàyyi xel ndax loolu dafay yëkkati ba seen daraja day tax nit ñam parce que dagg gi leen di dagg di leen xoolee di leen dugal ci seen internet yi di leen dugal ci yenn plateforme yi dafay neex voilà waaye ñoom duñu waxee xam-xam mosuñu waxee xam-xam amuñu xam-xam tamit amuñu ko gis nga ki nga xam dafa jàng xam-xam tarbiyu xam-xam am ay diplôme xam-xam doo gis ci ay site internet mukk waaw wala boobu ñu ci ëpp doo leen gis ci ay site internet bu ñu demee ci site internet ci plateau yi da leen yóbbu mooy développé xam-xam bu gën a leer pour Sénégal yi mën koo jëriñoo waaye ñii nga gis ñi wax di bëri ñu wax di bëri wax ndax borom xam-xam daa tudd ay site internet wala dem fu nekk di sosal nit wala waxal loo xam ne moom nit yi ko xalaat ko borom xam-xam du doxe moom bu am xam-xam dëgg du doxe moom ndax moom liy nekk ci moom mooy ay procès ndax day dem ci ay réew day tamit gëstu day dem Google di recherche ay borom xam-xam di xool at mi ñu toll ndax loolu dafay risque bu ko defee nag ñu dëppee ko ñu ci seen i procès moo tax chaque jour bu ñuy wax te xam-xam dañuy wax waaye ñu jël ci télé yeeg internet ñoom bës bu moo fay nga xam ne ñu tegu dara ci réew mi Ousmane Sonko wax dëgg yàlla defal ko loo xam ne nii wax dëgg yàlla kullu koo xam ne nii politicien nga Sonko moo la féete kaw yàlla dafay moom wax dëgg yàlla ñu ci wàllu politique yàlla may ba nañ ko xam nag moom la mu war a wax na ko yàgg 100 ans vidéo am chaque jour bu ko nit ñi tegee nit ñi dañ koy gën a bëgg maanaam dangay koy comparé tuuti rek maanaam da nga xool doon xam-xam yi nga xam ne ñu ngi yàgg ñu bàyyi fi si wax ba tey jii suñu waxee day mel ni tey la ko tey wax ñu mel ni Ousmane Sonko moo la li ma ñëpp a ngi ci internet bi fi jóg gis nga ñuy wax ni yëpp des na ci kanam li ñu bañ dana am ndax bu boobaa réew mi day egg foofu noonu réew mi dina egg foo xam nga réew mi ñu egg ci tey jii di exploité pétrole di exploité gaz bi lépp jaar ci yoon nit ñi di liggéey di xëy di wàcc wax dëgg yàlla bu boobaa ñi nga xam ne amuñu xëy amuñu parti amuñu place bu ñu wax dem ci site internet yi attaqué ay nit te amuñu benn xam-xam ñooñu bu boobaa nit ñi kenn dootu leen dal ndax bu boobaa ñuy maanaam réew mi dafay nekk en niveau maanaam programme réew mi daf leen di raw voilà nit ñi ci lan la ñuy nekk ci pétrole bi ndax bu boobaa dañuy conscience foofu noonu di concentré wu foofu noonu moom bu ko defee loolu daf leen di amal njëriñ waaye nekk nii rek di indi ay nit ñoo xam ne li lay wax amul la njëriñ wax dëgg yàlla ñoo amul bopp amul genn avancé wu am réew ndax wax yoo xam ne wax dëgg yàlla nit ñi seeta tamit gars yi tamit ñoo leen di may voilà ñoo leen di may wax dëgg yàlla bës waaye ñii bu fekkoon dañ leen a bàyyi dem seeti borom xam-xam waaye ñoo leen ñu ko ci bëgg ndax xam nga Sénégal daf ci am ñoo xam ne bu mu sañoon tey jii ñii porté combat bi tey jii fas yéene yóbbu Sénégal fa sori bu mu sañoon tey jii du am mais loolu ñàkk xam-xam mu tawee su loolu maanaam yow ñu fal ay nit ñun ñëpp war a jàppale leen ñun ñëpp boo àndee ak moom ak boo àndut ak moom ñëpp comme xës nañ leen fal te yàlla dogal na ko da ngaa war a fas yéene ànd ak ñoom jàppale leen
bu ko defee loolu mooy développement loolu mooy kenn ku ci nekk participer nga ci sa réew jàppale nga sa réew ndax xam nga loolu dafa neex ci xol waaye yow fu ñu la fekk yaa ngi attaqué fu ñu la fekk yaa ngi wax loo xam yow da leen lii nga wax ni maîtriser woo ko voilà lii nga wax ni xam nga nit ñi duñ ko déglu nit ñi bàyyiwul ko xel xam nga loolu wax dëgg yàlla nekk noonu li nga xam ne ni wax dëgg yàlla vraiment lu suufee la moo tax Sénégal yi dem ba toll foo xam ne ni dootuñu tal ñii nga xam ne dañuy nekk ci réseau yi di wax réseau yi bu boobaa contenu yi nga xam ne ni nit ñi dañ koy soxla bu boobaa loolu par force dañ fay egg nit ñee koy soxla voilà du ay tesanteeg yooyu la nit ñuy soxla du ko soxla li ñuy soxla mooy xam-xam bu wér leer xam-xam boo xam ne dafay dëppoo suñu pétrole beeg suñu gaz bi sama gars yi ñu leen di wax di daje ba ci kanam tey moom lii leen mën a indi ci li nga xam ne ni moom la ñu indi loon ci ay question suñu technicien bi indi doon na ko pour ñu wax ko muy dem ci waxkat yi mënoon nañoo tudd seen tur kenn ku ci nekk waaye waxkat yi moom gars yi xàmmee nañ leen ràññee nañ leen ndax ñoo nekk ci réseau yi di wax rek waaw amuñu pante amuñu place liggéeyu lañ bëggoon wala lañ daan am wala lañ daan def pour lu ci mën a am xaalis loolu moom fàtt na dem ci site internet rek di tuumal ni pour ñu mën laa woo di la guerre di la neexal yooyu moom doon jàng dangay wax ba sa koor lu tàng rek waaye dërëm du la ci fekk ndax xam naa ne bu fekkee connexion ngay xaar boo ko dugg suuf boobu am nit ñi jógee nañ foofu noonu kay waxal ci internet bi kay defal ma lii ma jox leen loolu jeex am looy pratiquer voilà am looy exploité am sa programme ak say projet boobu ngi déglu déglu te dinañ ko topp dañ koy way mel noonu lay topp waaye ñii waxkat yii nga xam ne jëm ñu fenn xamuñu xaala wala kese voilà ñoom moom wax dëgg yàlla ñu tardé 80 Sénégal lii